Rewmi 24 TV. ana waa ji bu mu dugg de ànd ak Macky Sall ba ñàkk réew mi ñëw di xaabari Matar Cuun xawma bëgg a dugg ma nga nale xoola gars yi nee na ko doo dugg waaw bu mu dugg de bu mu dugg de barke borom Tuubaa Mbàkke doo dugg yow Macky Sall nga àndaloon di xaabari ban gañe leen ngeen jàpp nit ñi di tëj jàpp nit ñi di dóor président Macky Sall daan yëpp fitu nit ñi lay nga ñëw bëgg a dugg doo dugg de anam ana waay de moo taxaw police bi ne takk verre yi moo taxaw police bi takk verre sol yére bu son bi moo taxaw police bi ne takk verre sol yére bu son bi billahi doo dugg sa bopp gàdde beeg sa sàkkare yàlla wu rëy wi yaakaar ngeen ne nguur gu jot rek ne war ngeen cee mën a bor jaaral ni aji am ana waaji yaa ngi mbay pex ma ne ko yaa ngi mbay pex kay daanu ngeen mbay pex kay moom mi xaw ma fu mu nekk waaye xam naa tey moom